asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki Sénégal seen mbokk Oustaz Mouhamed Sène moo leen di nuyu. Oustaz Mouhamed Sène tey gannaaw ba mu leen ñaanalee jàmm ak xéewal dafa ñëw am laajte bu mu bëgg a samp ci pénc mi, waaye ma laaj ko képp kuy doomu réew mi, képp koo xam ne doomu Sénégal nga. laajte bi mooy ndax loolu dama ko seetlu ma laaj sama xel amul réponse. ma bëgg leen a laaj nag yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ci réew mi di góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëpp laa ko boole. dama seetlu suñu réew mi di Sénégal dëj lañ gën a mën ni faj ku feebar. képp ku fi bàyyi ko da ngay yëg ne Sénégal lépp ay mbokkam, waaye saa yu feebaree day mel ni ñetti mbokk la am wala ñaari mbokk. ay ordonnance am day tag, événement bu ñëwee day tumuranke lool. te ku wér de xoolal ci tabaski gii paase, ñii di jënd xaru nangam ba ci million. am na ñoo xam ne xaru 100 000 mënuñ koo am ba tabaski gi ren rendi wuñu. ma bëgg a laaj nag lu tax Sénégal dëj lañ gën a mën ni faj ku feebar. ku am réponse bi na ma ci dimbale. yéen a ngi ànd ak waa Nourou Houda TV, kon mbokk yi yaakaar naa leen ci.